الله لا إله إلا الله الله يا الله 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 لا إله إلا الله الله يا الله الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي نوي مبوك جوليت ييب دي نوي مبوك طالب ييب di len wax ni jotay bi bu ngeen gisee mu togaate ni comme niñ koy toge chaque année nga xamni ndigal jogna ci pays bu sel ba minitu maulana cheikh ibrahim niess ndigal jogna ci mu keur mu xadam bu mag ba muy cheikh hassan dem ndigal jogna ci sunu serigne bu mag ba cheikh mohammed lamine drame ndigal jogna ci sunu serigne mag ba baye ousmane dien ñi len di yeggal sunu gamu gu mag gi nga xamni mom moy gamu kasoul albas bu mbour nga xamni chaque année dañ koy def bi mo nek 13e edition bi fi ci mbour daara kasbir albas ci njital maulana cheikh demba ñoo leen di yeggal seen gamb nga xamni chaque année dañ koy def bisu sant yalla la bisu magal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci suñu buntu serigne maulana cheikh l'islam alhadji ibrahima niass mi nga xamantene leppam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom mi nga xamne leppam itam joxon nako yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxna ne wa man rama darki fi ishtiyaq nabina faqad rama amran mustahalan muharrama kep ku ndortu dam ci beug yent bi sallallahu alaihi wasallam ndortu nga lo xamne lu haram la te lu jombu la lolu nak mbeugel gog nga xamne amon nako ci yent bi sallallahu alaihi wasallam waxtu nek ñun ay talibem ci lolu lañ koy dimbele and ak itam mission cheikh ibrahima yep moy fala analu rahatan lil qalbi wa fil basitati yu'asi rabbi duma am muk xol bu dal wala xol bu sedd feek ñu ngi moy yalla ci ko suuf te xamnañ ne tay la adna gëna reub tay la adna gëna jaxaso te deug deug bëgg nañ itam suñu xolu serigne bobu dal di yëgal nit ñepp programme bi ni mi démé aljuma inshallah ci la programme bi di commencer gamu gi nak mi ngi doon le 11 mai waye ci le 10 bi inshallah dina nam conférence bu xey ci ay ci suba gi ay 2h 3h ci lay commencer conférence bobu nak cercle des intellectuels ñom ñokay def li nga xam ñom ñoo nek ci bir hadra bi buñ démé ba ci ngon ci dinañ def zikrul juma bo xamantene ni ñu ci wo mbollem kuy talib tidiane ñu ci wo mbollem kuy talib baye buñ démé buñ xey ci suba gi dinañ wacc alcorane karim ci moy jourul 11 bi buñ démé ba ci beccëk bi suñu serigne dinañ ñew maulana cheikh ousmane ñu tér ko ñu ko daan térto ñu ci yëgal ñëpp ñu ci yëgal goor ñu ci yëgal jigen buñ démé nak ba ci ngon ci dinañ am conférence bo xamantene ni cheikh mohammed lamine drame mom mokoy def comme ni mu ko daan defé ané bu jot buñ démé nak bu ci guddigi ci la gamu gi di commencer ni ngi koy yeggal ñep vendredi bi ni ngi koy parrainé bayda nga xamni mom moy conférence cercle des intellectuels bi ni ngi koy yeggal ñep ni ngi gamu gi ni ngi ko parrainé baye amadou camara fele ci jaxay am ni ngi koy parrainé atat encore cheikh pape ñang nga xamni mi ngi fi ni ci ngaparu xamni muqaddama baye la maren bi ñu koy marané soxna nenn daf ñu ci wo ñep ñu ci wo mag ñi ñu ci wo ndaw ñi kep kuy nit rek wonal ci gamu gi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim مُتَرِي فَالْتَكْسِفَنَّ مَا مَسَنَا مِنْ دُورِ مُسَلِّيًا عَلَى نَبِيِّ الْمُصْطَفَى وَآلِهِ مُسَلِّمًا مُصَرِّفًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ لِمَا أُلِقَ وَالْقَاتِمِ لِمَا زر الاق بالاق ولا دي لا سرات المستقيم وانا آليا قدر مقدار العظيم.